ñu wat ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk seen yóbbalu bés bi tey nag nekk seen ñeent fukkeelu yoon ak juróom-ñeent nekkoon ci histoire xissa bu tabarakallahu ci suñu yonent bu mag boobu yonent yàlla Ibrahim ma yewoon nag ci yow démb di la wax ne yonent yàlla Ibrahima gis na nag ñu yett ay xërëm di ko jaamu mais moom loolu doyu ko léegi nag bi mu commencé xel mi commencé màgg tuuti commencé di penser di xalaat ñu war cee jàngee nit ku nekk war nga di xalaat di réfléchir muy réfléchir ne moom daal gis na ne lii daal doyu ko loo xamante ni yow yaa koy defar yaa koy yett foo ko teg soo demee du fa jóge soo ko fa jëlewut du fa jóge ba pare nga di ko jaamu ba moo xool la moo tax nga dégg boroom xam-xam di wax naan walamma balagha rushda anaara allahu basiraw bi nga xamante ni commencé na nag di màgg yàlla di yaatal xelam ndax suñu borom bu la nëbbee gindi rek tabarakallahu doo yàgg ci coono kum jubar la nga jub moo tax nga dégg man yahdillaahu fala mudilla la waaye wa man yudlil fala hadiya la yàlla ñu suñu borom jubal Ibrahima daal ne moom da day wëri yàlla ndax lii mu gis ne doyut léegi nag mi ngi jéem a xool xelam ndax dina ko mën a daj yàlla ni mu demee beru toog rek di xalaat pour jéem a xam nan lay defee ba gis yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muhammad alayhi salaatu wasalaam daana ko def daana toog dem ba ci xaaru Hiraa ndeysaan daan fa toog di wéetal yàlla suñu borom te boobu yónneekuñ ko kon Ibrahima moom tamit beru na dem di xool ndax dina gis yàlla bu bokkut ak bii gaa yi di jaamu bi mu toogee di xalaat nii rek moom dong ci guddi gi mu gis benn bidiw mu ne ndeysaan yàlla ji feeñ na bidiw baa nga nële xoole fële nu mu leeree nañ ak ni mu soree nekk ci kaw asamaan si bidiw baa nga nële kee daal ndeke mooy sama yàlla daal di jàpp bidiw bi ndeysaan fas yéene ko def yàlla di ko xool di kontaan di bëgg jékki-jékki bidiw bi suuf daal di dem mu ne ana bidiw ba waaye ndeke man daal lii kay ndeke du yàlla du suux kii du yàlla de xaaral ma xool keneen damaa jum ni mu tourné tuuti rek weeru nekkoon ci niir yi weeru daal di génn xam nga weer léeg-léeg day nekk ci niir yi lëndëm léeg-léeg mu génn ndeysaan weer bu daal di génn mu ne voilà bii sax moo gën a mag nag bii moo gën a mag ndeke yàllaa ngi nii damaa jaawale woon bee du yàlla weer wii mooy yàlla xool ni mu leeralee fii ndeysaan commencé naan alhamdulilah gis naa yàlla bi ma doon wër gis naa ko mbokk yi jékki-jékki weer wa daal di suuxaat mu ne comment ngeen baal ma damay jàngale rek comment waaw qu'est-ce que c'est que ces histoires là lii lu mën a nekk ndeysaan waaw bi mu jékkee-jékki ndeysaan mu ne lii daal du yàlla xaaral naa dem ba suba garaawut parce que lii daal dafa mel ni du yàlla naa dem tëri ba beneen yoon xëy na dinaa ko gis ndeysaan mu xëy yow gis jant bi na dàng feeñ ku ne xam na jant lumière am moo ëpp doole fuuf weer ndax mooy nital bëccëg yëpp mu ne waaw kay nag bii nag mooy yàlla jaa ngi nii gisoo ni muy tàngalee nit ñi kum neex kum naqari mu tàngal la gisoo ni mu leeralee waaye kii mooy yàllaa ngi nii hakaza ilaahi sama yàlla jaa ngi nii ñëw na tey ma dem manifeste gaa yëpp mel leen yàlla ñëw na ba timis di jot ak jant ba daal di suux mu toog mu ne waaw mu xëyaat jant bi génn ca guddi ga biddiw yi génn weer wi génn mu xëyee jant wi suuxaat xëyee jant bi génn timis jot jant ba suuxaat mu daal di na isaan ndeke kii dugal weer wi di génne weer wi di dugal biddiw bi di génne biddiw bi di dugal jant bi di génne jant bi kooku kana laa ilaha illallah kan mooy def loolu ndeysaan kan mooy def loolu kii dëgg ndeke mooy yàlla moo tax nga dégg borom xam-xam di wax naan wa waxyin min rabbihi anna allaha wahidun wa huwa musaytirun ala alami ndeke kii nga xam ne nii tabarakallah mooy nekk ci diggante di génne ko dugal ndeke dëgg kii mooy yàlla suñu borom Ibrahima découvrir na yàlla te defe naa loolu mooy yàlla moo ci bëgg a xam topp ma ëllëg incha allah fu muy mujj ak nan lay avertir gars yi ne leen gis naa yàlla jërë ngeen jëf ay mbokk yu ànd rek a neex nu yendu jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu